الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فهذا درس عنوانه أساسيات العمل الجماعي في الإسلام، فقراته أهمية العمل الجماعي، أصول العمل الجماعي، ضوابط العمل الجماعي. جناب لن ينبقي سنس نبرم تبارك وتعالى جلي تيارنت صلى الله عليه وآله وسلم ñongi am bekté ci dajanté wat ak xar kanam yu tedd yi ci bërepp yu mel ni nga xamné tay du bës bu jëk bi ñu di fi dajé ngir di waxtané benn tombu bu bok ci sun diiné di ñaan sun borom tabarak wa taala mu jëriñu ci tombu bobu nak jëm ci niko mbokk mi waxé baas yi nga xam ne liggéeyu mbooloo ci lislaam ci lay tege. Ñu séddale waxtaan wi nag ci ñetti tomb. Tomb bi ci njëkk mooy importance waxtaan, maanaam bunt bi ñuy waxtaanee am solo boo xam ne liggéeyu mbooloo am na ko solo ci lislaam, ahamiyat العمل الجماعي في الإسلام. نيار لطام ببيدنا وقت تانيتم أصول العمل الجماعي. ما نام كانوا ييغا خمني لغي مبولو تي الإسلام تي لاي تيغي دورو دون لغي بو دغر ولا مو دورو دون صاح لغي بو الإسلام نانغ. نيتال بي موي ضوابط العمل الجماعي regal yi nga xam ne ñooy reglementé liggéeyu mbooloo ci lislaam. Mbokk yi, wooteb lislaam boo ko seetloo da nga gis ne wooteb mbooloo la. Doomu aadama sax boo xoolee ak dundam da nga gis ne dundu mbooloo moo ko jikk. Te it bindam noonu la beru deru ànd yow dong la nga nekk kenn fekku la ca. Loolu du cosaan ci dundu doomu aadama, lu rax la. Ñaare kum dal dafa am situation bu am boo xam ne dëppuwul ak la lañ miinoon. Loolu mooy indi nit ki dem beru ji. Waaye lañ miinoon ci dundu doomu aadama su amee nga xam ne mooy lañ xam doomu aadama ji suy dund la muy dund moog yeneen i doomi aadama ñoo koy séq bokk ko. Loolu dafa am cosaan ci alquran borom bi tabaraka wa taala ba mu waxee ne ya ayuha annaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha, yéen nit ñi ñépp dama leen a bind ci genn góor ak genn jigéen ni sun maam aadam ak sun maam xawa. وجعلناكم شعوبا وقبائل, نانا ني داف لين ген نيك اي اسكان اي بوبل اك اي غير مي اي راس يو نيك سي بير بوبل يوي. لام تي تاي وعليكم السلام ورحمه الله موي لتعارفوا واي وخل لتنافروا. لتعارفوا غير نين خمانتي واي وخل ني غير نين فوجانتي ولا نين ورانتي غناو واي نين خمانتي. تا خمانتي دا فا دون بات بو خامني bu ko borom bi tabaraka wa taala waxee baat bu xariñe la. Mooy xamante su amee rek la ca mën a juddoo ci ay yiw kenn xamul fu mu yem, moo tax rek mu jëfandikoo baat boobu. Ñaar ñoo gis ñu nekk aw yiw am seen diggante ak lu yëw rëy rëy, léeg-léeg yiw wa baawaan ba xeetu lislaam yépp jëriñu ci. Fekk cosaan la boo ko seetloo la ko soos mooy xamante. Su xamante amul woon kon loola du am. Kon liñ bëgg wax foofu mooy doomu aadama ak dundam
su teddé ni mo wara teddé dunduk japp lent rek la mëna doon waye dunduk bayanté doom adam mënu ko dund wota l'islam bi nak nima ko waxé day wot mbolo la borom bi tabaaraku ta'ala faratal na julli ci julit yi gënal julli mbolo ci julli kenn lolu ëpp junj la ci né andando def ko ci mbolo mo gën nga beru yow do nga def ko kon koku dafay woté ci mbolo te bo xolé nim ko tëddé no xarañ la mu ñi ñu dëkk ci quartier bi di bok di dajé ci seen jaaka ñi dëkk ci dëkk bi bok di dajé ci seen juma bo xolé lool lepp pour dajalé nit ñi xamanté gogé mu waxoon ak bolo gi lolo ko waral waral ci ñom julli mbolo gogu sax continuer donte dafa dem ba nek ci situation yi nga xamne yu exceptionnel la muy situation guerre suñ demone bay xex sax ba jamm amatul ñi nek ci biir geew bi di xex bu waxtu julli joté amna lu l'islam di tudde salatul khawf alquran jangale ko muy bi kurel dañuy continuer di défense benen continuer benen kurel bi dem julli mbolo buñ noppé ña doon julli mbolo ñew di défense ña doon défense dem julli ci waye waxul ne kenn ku nekk ne julli mom dong kon nga xamné fofu julli mbolo gogu luñ jublu la lu wara nekk la bo xolé asaka li tax l'islam faratal ko da ngay gis ne bok na ci hikam yi manam ya tax l'islam faratal ko moy jokalé digënté ñaar ño xamné waruñu wona mëna jokkalo muy ñi am lu bari ak ñi nga xamné amuñu dara parce que ñoñu bo xolé ci seen dundin ci biir société bi da ngay gis ne duñ faral di nawlonté sax ñëlé ñoy bok fuñuy tok ñoy waxtaan ñoy xamanté seen programme parce que ñoy borom alali ñoy borom aduna ñi ay fuqaraaw lañ ay miskeen lañ yoruñu dara suñuy waxtaan ak suñuy jambat ak suñuy ñaxtu ñoy bok seeni jotaay l'islam ne dédé du non yeen ñi am faratal na ci yeen at mu nek wala su dé da ngeen di bay sa bu ngeen ñorale jël leen ci li ngeen am lu tollu ni dem joxali mako ñele nga xamne ñoy ñi ñak ñoon kon ak joté dal nay judd ci digënté kurel bi ak kurel bele motax wol likay la yakuna dulatan bainal aghniya minkum ngir rek ngeen baña yor melni da ngeen yor seenu peta wala seen carton parce que yeeni borom alali beru bañu ñak ñi duñ mëna jariñu ci yeen kon jublu way bobu asaka pour jokalé ab kurel bu am ak benen kurel bo xamne bu ñak la nga xamne na ruñu wona jokalo l'islam fexé ba jokalé len koku ci jublu way asaka ci la bok kon lolu pour bolé mbolo mi moko taxaju bo xolé lu melne koor yitam batay bok na ci ay djublu wayam lolu ndax yeg yeg bi muy dundal ci xolu ki ñak nga xamne dafa jappone mom ken faalé wu ko ken amut ci mom soxla ka am yitam yegul yegul lu xew ma amana yegul ñaneen ñi sax mom mi am yegul ñaneen ñi li ñi dund parce que lu mu soxla rek am ko su soxla lek lek su soxla lek nan nan su soxla tudd fu set lepp ma ngi tew yegul ne am na ñeneen ño xamne ñi ngi fi naaji lay lay ñu mar duñ am luñ nan lay lay ñu xif duñ am luñ lek day dem ba fatte sax est ce que nit ngi xifam deet sharia ne la kay wer ngi wo xane bu accès da nga tok wer bi bam jeex di xey ca fajar do lek ba kero jant bi sax yandul ci lolu mosko kon ku am xaliss ko ku nga xane lepp ngi don tew am bes mu xey ñi ne ko do lek do naan do banexu ba kero jant bi sax mu yando maru metti wo yando xif bu metti bobu su rombe ku ñak ki dana xalaat ne ah man kët dekkati li ma don dak ci wer wi am na ño xane fukki wer ak ñaari li lañ dekké ndekete kon koku lam koy jural moy mu yeg ñeneen
delsi wat gannaaw ubbi ay rapport digantem ak ñooñu pour ñu mëna jappalante mëna dimbalante lool lepp pour benno gi ak jaxaso gi digante dooma adama ak dooma adama wala digante julit ak julit mëna nek ngeen jéggal ñu fane yi mom affaire yi daf ñoo xowa sonu kon lool lepp pour dundal yeg yeg ci digante julit yi ba dimbalante gi nga xamne mom la borom bi tabaaraku wa ta'ala santane ci fim waxane wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awunu 'alal ismi wal 'udwan ngeen dimbalante ci lu bax dimbalante gogou day daldi meuna am dadi nak dafa am ay mbir yo xamne julit yi war nañu wess bi ci werante ndax man na nek ak munta nek ta sax tok diko jima setal ay dalil ci alquran ak sunna day muju melne kuy tiaxan te tiaxan mom ci l'islam xam nga ne daganu di def ay jotaay xam xam dajalo di gestu di xol l'islam lim beug realiser ci aduna ndax mbolo ñoko gëna man wala kenn moko gëna man xaju won di gestu lool xel mu mucc mu nek xam na ne lu kenn man ñaara ko ko dakk lu kenn man ñaara ko ko dakk kon lu kenn man mbolo ko ko dakk ndax aaje wonañ di tak ay jotaay di dajé lu bari ci sun waxtu duy dem ngir nu bëgg saxal rek ne nizam mo gën fawda manam organiser sa mbir mo gën ñak ko organiser lolou defena ne soxlo wuñ ay dalil yo xamne ñoni saxalal ne ci l'islam organisé mo gën lenen ludul organisé sa mbir ci jotaay bu xawon rog bi bo xamne towar nako ak len ci yeen wala len ci ñeleen jitu won ci fi ngeen nek dir bo xamne xawna yag wax legi mu jégué fukki at ke 97 wala 98 la suma faté doon waxtani tombe bu xawon rog bi waxon na len yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ci organisation demon na ba ag ci ab soccom sax dafa am kuko yoré ay dalam amna ko xamné sahibu na'li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bo jage ci kutubu shama'il dang koy gis ni le ki mo dan ki dan fete wo dalé yonnante bi sallallahu alayhi wasallam lolou mu don est ce que lolou pour rek nek ci ngor la ñene dem na ba ag ci ab soccom ak ay dalam ak ay kiyam ak yu mel nonu lolou mo taxon mu diko dund dedet yonnante bi sallallahu alayhi wasallam aw sasam ci kaw suuf mu di mission bi ko borom bi tabaaraku taala yanoon dafa diis te responsabilité ci nit ki dana dem ba àgg ci bu amul ku koy jàppale yu sew sewaan yooyu lu mu ci yor mu réer ay dàllam sax su jógee du xam fu mu ko tegoon moo tax mu soxla ku dend ak moom ko woon su jógee bu ne ana dàlle mu ne ko mii nii waaw sama socc ba xool mu ne ko socc baa ñii ku organisé woon ba dem ba àgg ci loolu nga xam ne dàlle ya socc ba ñey bind wax yu xam nañ ñu mu doon bu dara wàcce mu ne bind leen ñu bind léppam ñi organisé ko ba teg ko ci yoon kooku soxlawut nun nuy toogati benn jataay di lay naan organisation moo gën bàyyi say mbir mu desordé dara bañ cee tegu ci aw yoon aaje woowul itam toog di wax ne digle lu baax ak tere lu bon mbooloo ànd di ko def moo gën kenn ku nekk beru di ko def ndax mbooloo mi saa bu ñu àndee rek njariñ yi dana feeñ loolu dana gën a leer ci kanam moo tax waykat ba danee walaysa yasixu fi l adhaani cheyun ida ixtaaja annahaaru ila dalili su fekkee ne bëccëg bi dafa aajowoo dalil pour nit ki mën laa saxal ne la ci bëccëg la nekk nekku ni ci guddi nee na kon xeli doomu aadama yi amatuñ njariñ su fekkee ne dañ lay andil dalil nga door a nangu ne ci bëccëg la nekk waaye nekku ni ci guddi nee na kon xelum doomu aadama amatul njariñ bu boobaa dafa am ci sharia yu leer nañ yoo xam ne noona la tëddee su nit ki toogee di ci laaj dalil loolu la muy firi mooy xel nekkatu fa su boobaa xel nekkatu fa nag ñëpp xam nañ ko dañ koo yëg kon loolu benn muqaddima la muy njiit laay rek lu ndaw loo xam ne dañ ciy jóge pour dugg nag ci li nga xam ne moo ñu taxoon a jóg kon tomb bu njëkk bi mooy importance bi nga xam ne al amalul jamaa yi am na ko muy liggéey teg ko ci kaw mbooloo solo si nga xam ne am na ko la ca njëkk
موي نخ امنا تي كاو سوف غناو بو خامي ني يونتبي صلى الله عليه واله وسلم جننا ادنا تاي نخ امات نا تي كاو سوف جن واي جو خامني داني واخ ني الاسلام خامنا ليب جن واي جو خامني داني واخ ني بيب بروبليم بو ام ريك من نكو دالدي ووتال سافارا في ساسي مو دادي ليجنتيكو بيب فيبر بو ام بو ني من نكو دالدي جوخ اوردوناس بيكوي ويرال واجو مل نونو غناو يونتبي صلى الله عليه واله وسلم في الاسلام اماتول كون كين كو نيك داغي خام لو باري ام لو لا رير من لو باري ام لو تله lol nak ginaaw nit ki amna lum reere te lolou mu reere amna ci mbokk julli tammi ño xamne ñom lola lañ xam mu reere la ca dess mom ñoña reere la ca dess lim xam mom itam la chacun suñu ande jaxaso kenn ku ne andi li nga xam su boba yiw wu mag lay jur modi le reeron day feñ su boba parce que lima xamone te xamoko suma ko ande nga andi li nga xamone taxaw mako kon xam xam yi day dal di yok keneen andi lim xam keneen andi wat lam xam kon xam xam jëm kanam su ki sagane ci walu jëf ci jaamu yalla dend ak benen mbokk julitam bo xane farlu na ci yam sagane won mom momit mu feñal yim farlu won kenn ku ne day yegna man kat nekk côté sangam dama ci delu gannaaw dama ci febal xaaral ma yok parce que gis na diou sangam def nangam ak nangam koku da ngeen di dal di doli ko xam xam kon dal di doli ko jëf jaxaso ci walu jikko amna sa jikko yo yor yo xamne yegone baxul parce que comparer woko ak yenen waye dox nga bam yag nga gis kenn ku def lo xamne xam nga ni li mu def yow mo gëna rafet la man kat kon sama jikko yi aljana defarat ndax bima ande ak diw gis na mu def nangam ak nangam fofu lim lay jural kon moy andando gi jaxaso gi bok gi jëf limuy jur bari na dana jur xam xam bu yok dana jur jëf ju yok dana jur ay jikko yu rafet yu yok itam dana jur itam lu ci sunna gën ci mëna teunku ndax so jappé ni li nga jappon ni la nga gis keneen ku def leneen nga ne ko ah wa yo li nga def wuté nak ni ma daan def dé mu ne la li ma def fi la ko tek njariñ da di feñ lo xamné liko andi moy jaxaso gog ngeen jaxaso won kon la chaque année liggéeyu mbolo bi am gi solo jéggina dayo lim gëné bëru gi foko tak wessu nako ñaarel lo buñ xolé ci buntu fiqh tay amna liñu tudde an-nawazil muy yi jekki bam yag mo am te amul won yi jekki bam yag mo am nga xamne society bi ci bopam seenu dund ak ni muy soppiko moy dem ba andi yo xamne amul won ci li passé amul won ci li passé lu muy firi moy téré waxu ñu ci won waye nak fek sharia amna ay junjju yum ci junjju yo xamne yu mané sa jëfëndiko ci jamono jone la yu mel non suñ ko xolé tay pour atté ko bo jëlone doom adamé di leen ko atté lo da ngay gis né lu jafé la budé par nit nit par nit kenn kenn bo jëlone du mel xew xew yi am ci banque yi tay yi ñi jëflenté ak opération yi nekk ci biir rek la ca dagan ak la ca daganut xol bunti ay assurance ak lu ko nuru xol bunti li ñi tuddé relation yi nga xamné international digënté réew yi ak réew yi la fa dox frontière yi ay mbir yu bare bare yu xew yu bëss yo xamné bo andi won ko ëpp fiqh ca la passé won nga dékkal ko tay andi ko te xamut lu xew ci sa réew mi nga né ko assurance li atém dalé lim lay jëk wax moy assurance moy lan so né ko moy nangam ak nangam ak nangam ak nangam ba agal mu doora xol ci sharia door la jox atté bi kon ku xamul jamono ji ak yi ñi dund yu bëss yoy pour nga mën ko atté il faut nga xam ko loolu motax lima bëgg wax fofu moy nit ñi même ci walu fiqhul islami tay muy atté yi ñu soxla xam lu dagan ak lu daganu mbolo andando diko def mo gën kenn beru diko def lutax moy lu bari liñ lay jox tay nga diko atté
bo yexé do xam mbir mi lu mu doon lool motax dem ba li ñu tuddé ay majami' fiqhiyya muy ay mbotaay yu mag yo xamné dañ leen di former mu nek ay organisme yu mag yo xamné li leen di taxajuk moy xol yu bes yi am pour ñu mën ko atté mbotaay yoyu ñi koy def ñepp doon ñu borom xam xam sharia ñi ci bok ay commission lañ koy wutal bo démé amna ño xone liñ xam médecine kessé la bo xolé gis ño xone liñ xam xam xamu jawu la am ño xamné xam xamu suuf am ño xone xam xamu asaman lan lu nek amna ku ci nek spécialiste nek commission na su ben masala ñëwé ci borom xam xam sharia yi dañuy jël masala bi xol ci lum jëm bu dé ci walu médecine ta xamuñu ko ñu na koku nañ ko yoon ni nañ ko yone commission bi nga xamna ñoo yor lu jëm ci walu médecine ñoñu su ñëwé lan moy seen liggéey ci masala bobu moy melal ko wax lu mu doon deug deug xol ko masala bi ni la manam lolu ñu wax ci walu médecine ni lañ koy défé ni lañ koy défé suñ ko défé ni ni lay défé amna inconvénients yu ci mëna téggu amna jariñ yu ci mëna téggu lén lu nekk ñu wax ko détaillé ko bam lér nañ ñi délo wat ko borom xam xam sharia yi bu diké buñ ko xolé rek dañ daari xam li ban atalé ci sharia wara joxé bu doon ci walu sport nonu légui bénn question day ñëw bo xamné ci sport la jëm ñi jël ko yone ko commission bi nga xamné ñoo jor lu jëm ci walu sport buñ né and bal nga né ah ko kat ni lañ koy défé ñaar ni dañuy taxaw ki yor fi ki japp fi ki def ni nangam wax lu mi mel li lañuy sol té buñ ko solé nangam ak nangam buñ noppé délo wat ko borom xam xam sharia buñ ko xolé rek xam fan mo ci am ayib ci walu sharia wa ñi kat comme que liñuy sol agul ci seen woom ko sharia du ko am né len faaw pour mu dagan ci sharia faaw ñu def nangam def nangam def nangam lolu su fekkone ben borom xam xam sharia rek dafa tok ci abroxam ñi bind ko ben lettre ne ko andbal lu mu doon taxamu li andbal kenn du da xam xam ne ko fa mais li ñu ko laaj xamu ñu xamuko pour mu man ko xam nak faaw liggey mbolo am fofu jappalante ki japp fi borom xam xam bi doora mëna genn xam xam su lolu amul rek mbir mi du soti motax ay téré yu mag yo xane da ngay gis ne borom xam xam yu mag ñoko talif xari do ci sak ci seen xam xam lay la nga dugg ci biir gis njumte lo xane ni muy reey mar reey talif fek la koy waral moy lan al hukm ala shay qabla tasawwurihi atena lo xamne xamul won ne ni la su ko defee mu joom lol moy andi njumte bo deme ci téré bu mag bu ñu wax al fiqh al islami wa adillatuhu borom la shak ne borom xam xam bu mag la joomte yu bari yu mel nonu nga ci parce que dugg na ci lo xamne mbolo ño wara bok door ko meuna atté mu bëru atté ko mom doogu tab ci ay njumte yu baga maga mag borom xam xam yu bare bare bari ñu bokkul dal na leen ci lu mel non motax ku ñuy laaj ku nekk bala nga atté dara war nga xam li lu mu doon ñoña nak xam nañ loolu xam nañ ne bala nga atté dara dang ko wara xam waye dañoo japp ne xam nañ ko te fekk xamuñu ko su fekkoon ne mbolo bokk liggey ba nak même soko xamul da nga daali xam ne yow nekete loolu xamoko kon koku moy ñaarel tambu bi woné ne liggey ci biir mbolo njariñam mo gën liggey ci ak bëru benen tombu ñettel bi modi li ñuy tudde shura ci l'islam muy diiso diiso yi dem bam yagg amirul mu'minin mo xam moy kay njitul julit ya wala ke jité mbolo ma dem na ba dara ñew na lo xamne men xel doyu ci mu wo mbolo mi laaj leen ci seeni xalaat ñepp jox koy xalaatam shura dafa doon lo xamne borom bi tabaraka taala yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamne mom ci bopam mom lañ doon wax yu borom bi tabaraka taala daf ko digal mu diiso wa shawirhum fil amr ne ko diisol ak ñom fekke mom lañ digal muy diiso nak kon keneen taxul ñi wax ci ñi nga xamne amuñu wax yu te leg leg sax amuñu xam xam diiso mom nak bo xolé liko taxajuk deug deug ci sharia moy wax la ne la xam xamu kenn wala xalaatu kenn doyut dafa wara jël yeneeni xam xam ak yeneeni xalaat boole ko ci doora mëna dem
indi sa lamp bi tàng na saa boo xamee ne mbooloo mi ñuy diisool gën naa bari mbooloo mi ñuy diisool lu mu gën a bari mbooloo ma dañuy gën a am tawfiq ci li ñu leen di laaj wala li ñuy diisoo ñu gën cee mën a àgg ci la gën a baax rawatina nag suñ baree ba noppi doon boroomi xel boroomi xalaat boroomi xam-xam ndax waxuñu kat diisoo moom nga jël rek mbedd mee ñu taxawaloo ñu xamul dara laaj leen xalaat waaye ñi nga xam ne ci ngay bëgg a diisoo nga xool ñi ci nekk ay spécialiste ñëpp nga laaj leen lu ci seen xalaat kooku laa chaque ne ña ko séq te doon ay spécialiste luñ gën a bari yiw wa day gën a bari rek kon kooku ñetti tomb la yoo xam ne benn bu ci nekk dafay wane importance bi nga xam ne liggéey ci mbooloo dana ko wane bu ci jëkk mooy amul kenn koo xam ne peeg na sharia kon aajo woon a ñeneen ñaareel bi mooy masala yu bees yi wàcc ci fiq ay benn benn doomu aadama ay individuel mënuñu koo àtte waaye bu mbooloo mu bari àndee ci la ñuy ëppee tawfiq diisoo ci l'islam doon loo xam ne sharia daf ko santaane te moom itam la koy dëgëral maanaam liggéeyu mbooloo la daal ci gàttal diisoo ci boppam liggéeyu mbooloo la ñaareelu tomb bi nag mooy usul al amal al jamaa yi kenn yi nga xam ne liggéey ci mbooloo ca lay tege suñ waxee ne kenn mooy lay yanu dara li nga xam ne boo ko dindee mooy poto bi ci tabax bi nga xam ne boo ko dindee tabax bi dafay daanu liggéeyu mbooloo laaj na ay poto yoo xam ne ñoo koy yore ñu dëgër ba ci jëkk moo di al irtibatu bil haq maanaam ñi ne ci mbooloo mi di liggéey tey liggéey liggéeyu mbooloo buum gi ñu jàpp ñoom ñëpp na doon genn googu mooy gan mooy buumuk dëgg la vérité buumuk dëgg yarhamukallah waatasimu bi xabli sharia wax naa la ne yonente bi salallahu aleyhi wa sallam moom mi jibril doon wàcc ci moom naan ko yàlla nee na su fekkee moom la borom bi tabaraka wa taala ne wa chawirhum fi l amr na ngay diisoog ñoom ci mbir mi kon moom mi ñuy wax yi ñu wax ko loolu yow mi nga xam ne dañ laa jël képp ne la dañ laa teg ci sun kanam yow taxoo ñuy wax te it la chaque ne ab décret boo xam ne dafa génn maanaam décision boo xam ne mbooloo ko ànd jël kooku li tax mu gën a am njariñ mooy lu cay tegu lu nekk bu dee lu baax mbooloo mépp dañuy yëg ne ñoo ko bokk indi bu doon safaan ba it ñoom ñëpp ñooy bokk yanu résultat ba ci seen kaw lay dal ñoom ñëpp waaye bu dee kenn ko def wala ñaar wala ñett dañ naan ah loola di seen affaire ñoo jékki-jékki jël décision ba ñoo ko defal seen bopp moo tax diisoog mbooloo mi ci lu mu mën a doon loo xam ne liggéeyinu l'islam la juróomeel ba an la tuqaddima maslahata afradiha ala maslahati almuslimin al amma mbooloo mi taxaw ak nu turu mën a jox boppam moo xam ab association la moo xam ab jamaa la moo xam mbooloo mu nekk ci biir jàkka ji la moo xam ñetti nit ñuy tukki la nañ wattandikoo jiital seen intérêt personnel ci intérêt boo xam ne intérêt jullit yépp la loolu lu mot a bàyyi xel la léeg-léeg nit ñi dañuy liggéey ci seen as mbooloo ba mu yàgg ñu fàtte ne am na yeneen i jullit yu bokkul ak ñoom ndaxte mbooloo mu fi nekk mu mën a doon di liggéey ci biir cadre l'islam rek jàppal ne as mbooloo la ndax boo ko jëlee moom doo des teg fee jullit yee ca des duñ méngoog moom sax ci lim ñoo ko ëpp fuuf kon nag mbooloo su tuuti soos yi su jekkee ba defe ne moom su tuuti la soo xam ne dafa am intérêt boppam dafa am doxinu boppam dafa am loo xam ne yoonu keneen néew ca ba mën a jël yenn décision yoo xam ne bu ko defee l'islam lañ koy askane jullit yépp mën caa jekki-jekki loru ca kon kooku lu mat a wattandiku la pour ci kaw rek ne loolu moom am na ci intérêt personnel kooku musiba la lu baree bari ci méthode yi daawa yi nga xam ne ñoo taxaw tey dañuy dox ba mu yàgg booy xool seen i doxin dafay mel ne liggéeyu mbooloo bi ci boppam rek mooy seen objectif kese na mbooloo am rek mooy objectif bi te loolu du objectif bi objectif mooy liggéeyal l'islam jubluwaayu jullit yi mooy liggéeyal l'islam tasaare ko jàngal nit ñi génne leen ci ak réer tasaare àqida bu mucc ba nit ñi mucc ci bokkaale mën a tabbe àjjana ëllëg loolu objectif bu mag bi waaye boo jàppee ne na mbooloo mi am rek
lool moy sa objectif mbolo mi bu xasse am yow day melne réaliser nga li nga don wut lepp luñu gëna bari rek nga ne kon gëna bax fekk mbir mi du non dajale mbolo taxula jog waye li la taxa jog moy defar mbolo da ngay gis nak ño xamne dañuy dox bam yag day melne dajale mbolo donc mo len taxona jog ba tax day melne yeñu réaliser sax yo xamne leg leg aduna kessé lay don leg leg aduna kessé lay don jaral na len fatte lu bare bare ci doxinu l'islam wo xamne bo jadde yoon wi man na la yakal lu bare bare ci sa daawa nga gis ño xamne dañuy jël yoon wañ don dox bam yag ñu jekki jekki tek ko fele dañ taal bu gëna te tak kat mom wet gu ne nga koy taalé leg leg nga deg ño xamne loolu lañuy wax taal bu te tak wet gu ne nga koy taalé manam japp ne daawa bi yeex na daaw bi rek woon nit ñi jàngal leen digal leen lu baax tere leen ban loolu yeex na kon nan wàcc yoon woowu nu doon dox carrément jaar ci beneen yoon beneen yoon woowu mooy yoon mooy bàyyi li jëm ci daaw bi yu mel noonu yooyu parce que yooyu dafa yeex dem dugg ci yeneen yoo xam ne buñ ca duggee mën nanoo fexe ba suñ jëlee benn décret def naa nga maanaam dugg ci politique wala lu ko nuru ci anam goo xam ne dana daal di mën a soppi mbir yi mu gaaw dox yi yu mel noonu day dem ba nit ki da cay dem ba yàgg ca day mujj bitam yëm yoroon bu jëkk ba muy daawa bu ko xoolee ak bu xoolee boppam tey day mujj defe ne moom mi keneen la te lii may wax nii ay reconnaitre la yoo xam ne ay nit ñu yàgg ci loolu yool di dox doxin yooyu ñoo dem ba mu yàgg ñu reconnaitre ne ñoom ndekete li ñu doon dox lépp dañ doon yàq dem ba yëg ne intérêt àdduna kese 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 moo mujj soppiku sa daawa léegi njëriñ amatu ci parce que dox nga ba gis ne yow li nga doon wax bu dee ci nguur nga bëggoon a àgg àgg nga ca léegi bëgg ca àggee taxut li nga doon wax ne da nga ko def nga def ko kon nag lu fi desati léegi yow daawaatoo kenn tuddeetu la ab daaya kenn ku rek xam na ne sooy yëngoog sooy wax léegi li ngay waxal léegi mooy sa parti léegi nag dem nga ba parti bi nee ne la aysa mu wab yaa jiite réew mi te am na ci ay réew yoo xam dem nañ ba jiite ay chef du gouvernement yoo xam ne ci parti lañ jaare tour l'islam dem ba àgg ca kaw ba dara desu ci nag lu dul arte sharia bañ doon wax gis ne munta nekk lu tax munta nekk yu bari lañ lay limal population bi amaguñ préparation bu ko mën te itam boo xoolee maanaam àdduna bi fi ñu toll nii boo fi bëggee teg sharia bi gars yi duñ ko seetaan ah yooyu yëpp da nga ko xamuloon bi ngay commencé population bi xamoon nga ne kenn préparé wu leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee di woote loolu la xamoon xamoon na ne population màkk ak madina kenn préparé wu leen loolu moo tax mu dugg ci seen biir di leen jàngal di tasaare aqida ci ñoom di leen yar ba yóbbu leen fa mu leen yóbbu la am gannaaw bi door a am état door a taxaw waaye état di si ko jaar ci fonetar bi rek jekki-jekki ci pilu daal di ne maa ngi jiital julli di loolu boo ko seetloo jubluwaay yi ci baree baree bari ay intérêt àdduna bu ko lalut itam day dem a dem ba mu yàgg muy soppi nit ki di ko travaillé ba mu yàgg day mujj fàtte sax daawa ba ak lu ca aju woon juróom-benneel bi mooy an la tadoo ila asabiyatin wala tansuru asabiya kii woote ci l'islam ki nekk ci biir mbooloom l'islam yi di liggéey na wattu li ñu tuddee fanatisme farfarloo na wattandiku woote ci kenn wootelowula ci mbooloo dañ laa wooteloo ci l'islam mën nga rek ci ngir sàngam laa bokk boo neexee nga ne ci ngirum malik laa nekk ngirum shafii laa nekk bu la neexee nga ne ci jamaa sàngam laa bokk maa ngi bokk ci aymit maa ngi bokk ci ams maa ngi bokk ci nangam tur bu la neex woo bokk sa ñu ci waaye nag jóg di liggéey ne ci l'islam da ngay woote ci mbooloo sàngam wala ci kuréel ba nga bokk déedéet kuréelu organisation wala association loolu kenn du ca woote waaye dañuy woote ci ay principe yi l'islam tër woote ci alquran woote ci sunna woote ci pas-pas bu wér nga xam ne ka xas mel noonu bu nekkoon ca bële association nga nekk ca bële it gëm nga ne kii moom sa mbokk la yéen a bokk lu ngeen di def yéen a bokk lu ngeen di xëy yéen a bokk lu ngeen di gont l'islam noonu la tëri waaye jamono yi demee ba àgg ci da nga gëm ne nag yow soo xëyee nit ki lu mu baax ak lu mu jub ak lu mu jàpp ci alquran ak sunna li feeg woowoo ko ba mu ñëw ci sa association bi jël carte ngeen bokk nekk ci rek jàpp nga ne nekkagul ci sunna kon bu boobaa yaa ngi ci erreur kooku fanatisme la boo xam ne musiba la muy dal mbooloo yi l'islam yi kon ñiy liggéeyu mbooloo war nañoo bàyyi loolu xel fexe ba mucc ci ngir seenub liggéey mën a tegu ci yoon woo xam ne yoon wu jub lay doon ci yéen jàng na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis bi nga xamee ne ansaar yi ak muhaajiroon yi
ñaar dem nañ ci ba ak juyo am seen digënté kenn ku nekk dal di bëgg xettaliku ci sa ñooñ ki ne yaalal ansar ki ne yaalal muhajirin kenn ku nekk wo sa ñooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer ba mer ba ñepp xam ko ci mom mu ne abi da'wal jahiliyyati wa ana bayna azhur ciado te jogeeguma fi ma ngi ni ci seen kanam da kenn ku nekk ni nga doon mo ñi ñoy ansar yi ñi moy hajirun waye ni ginaaw doon fanatisme mi ngi bëgg feñ kenn ku nekk tambali di wote yow kurel ba nga bok yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di mer kon neewuñ la bul bok ci mbolo okay bokal ci mbolo neewuñ la bur organiser sey mbir okay organiser yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa organiser mbiram l'islam daf ko diglé waye nak bu mbir mi ag ci yow mukk ci fanatisme bo xane wote to ci l'islam waye da ngay wote ci mbolo buñ xolé nak charte yoy wala melokan yoy nga xamné moy yima tudd bo xolé mbolo yi dox ci kaw suuf alhamdullilah do gis ci kaw suuf tay ci lima gis day man mbolo mo xamné ci walu xam xam ci walu wote ci walu japp ci alquran ak sunna wote ci gisuma mbolo mu ci meuna mu ci lu dumay jox ben turu wu dajé wu yoyu dajé ci ñom ludul mbolo yi nga xamni ñoy jël manhaj as-salaf as-salih muy japp ci alquran ak sunna mu nek seen imam japp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jangale mu doon seenu doxine mbolo yoyu dong la gis ni mucc ci gak yoyu nga xamni mom la doon jundi legi wala charte yoyu ma doon tuddu mana dajé ci ñom mo xam nak ñoñu dañu doon ay mbolo yu dajalo fi beurep tuddu aw tour wala tuddu ñu aw tour wala ñu doon sax ay parit ben nit do xone kergay liggey fele kali di liggey fele waye moy ñi nga xamne bo leen xolé da nga gis ne qualité yoyu dajé na ci ñom yalla na leen yalla baril yalla na leen yalla dajalé yalla na leen yalla jappalé ñi nga xamne itam gindiko guñ ci anam gogou ci gëm ne alcorane ak sunna rek moy japp kay bi yalla na leen yalla gindi bañ delsi ci lolu japp ci manhajus salaf salih moy wote bi nga xamne la tashrufu birrijal comme niñ koy waxe wote bi jaar ci da'watu salaf salih du moy wote bi nga xamne dañuy titero ay nit waye nit ñoom ñoy titero ne ci wote bobu lañ bok manam duñ titero ay nit waye ay nit ñoy titero da'wa bi ci bopam lolu lu mata bayyi xel la buñ ne nak manhajus salaf salih wala da'watu salaf salih leg leen nga deg ñoo xamne seenu ñak ko deg day tax ñu firé ko ne da ngay delo ba ci jamono jojja seen lepp rek nga jël ko len lu nek nañ ko doon waxe itam nga waxe ko nonu tayam fofu bañ ca doli dara lolou boko defé kon da nga ñaka dégg l'islam buñ la waxe manhajus salaf dañ la wax ne manhaj dafa am liñu tudde tatbiqatit am manam bi nga jàngé qawaidus salaf muy régal yi nga xamné mo doon orienté seenu doxine da ngay xol nañ ko jëfëndiko won ci seen jamono ba dund ko nga yegg ne yaangi dund ci jeneen jamono jo xamne da ngay jël même regal yi xol noko ci orienté ba man ko dund yow ci jëm bop ndax yu melni yi mala wax legi nga xamne ci buntu fiqh kep la ci buntu fiqh la nga xamne bo jëlone li ñu tuddé abdamanul ijtimaai tay jëm ci lu aji ci walu assurance assurer doom adama assurer auto assurer nangam assurer nangam bo delu won ci tafasilu atte ya amone ci jamono as-salafu salih doko fu fek kon lolou limi firi moy da ngay faste say loxo tay na lolou ko mo ci dara mu jeex jeerul gestu parce que as-salafu salih gestu wuñ ko won wa noy def dang koy baye mu jall okay da ngay delu ci as-salafu salih nga xol ye nuro geñ don doxal la xewon ci seen jamono ci yu bes fan lañ jaar ba atte ko yoy nga xol yow itam fan ngay jaar ba atte ko lolou yemut ci jamono tet waye même ci digeunte rew ak rew bo gisé borom xam xam ñi andi ben qaida bu am solo ci usul ñi né al fatwa tataghayyaru zamanan wa makanan manam ak ubbe ci diiné man na changer ci kaw né jamono jañ ko waxé won soppi kuna wala mu changer ci kaw né place bañ ko waxé won soppi kuna lolu dafa am ay ciosan ci diiné du ci gëni lén lu nekk bu diké rek nang koy déggé moy ñum teudd 100% waye da ngay jël fa nga nek leg leg place bi fi nga nek dang koy jël deppale ko hadith bi pour jox la ci misal hadith yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci bukhari ak muslim
دفن لا تستقبل القبلة ببول أو غائط ولا تستدبروها ولكن شرقوا أو غربوا mune bu ngeen di fajj seen aajo di dem ca wana wa bu leen jublu penku waaye bu leen won gannaaw itam penku loolu leer na defe naa mu ne waaye na ngeen jublu côté droite bi wala côté gauche bi loolu la hadis bi wax hadis bi foofu ñi muy waxal mooy waa madina ndax bi muy wàcc yonente bi bi mu koy wax madina la nekk wa madina bo ne len bul jëm penk bul jëm sowu dang koy wax ne ko jëmal côté droite parce que makka droite len fete bu la nexe manam qibla moy sen droite manam bo nekke madina da ngay julli jëm sa côté droite mu ne kon la tastaqbilu qiblata bu len jublu qibla kon qibla bi moy fan moy côté droite safan bi moy côté gauche du len penku wala ngeen djublu sow neena bu len djublu kaaba gi bu len ko won gannaaw itam waye djublu len penku wala ngeen djublu sow legi bo ñewon fi senegal nga ne hadith bobu non la koy appliquer 100% bo ne ko djublu penku wala nga djublu sow kon bo djublo penku yaangi djublu kaaba gi bo djublo sow yaangi won kaaba gi gannaaw kon liñ la doon téré su boba def nga ko waye su boba hadith bi ci bopam yataghayyaru makanan su boba bu ne la tastaqbilu al qibla bu len djublu qibla bu len ko won gannaaw au lieu nga nan djublu len penko wala ngeen djublu sow da ngay wax bu boba djublu len day jor wala nga djublu sow wala nga djublu chamoy da nga djublu droite wala nga djublu côté gauche bi ndax so lol soko defé rek ci ngay meuna mucce ci liñ la doon téré lol nak dafa am ci bir nusus sharia lo xamne faw ngir nga appliquer ko ci sa bop faw mu am changement ci place bi wala ci jamono ji fa nga ci mëna jëriñu nak borom xam xam ba ci mëna jëriñu moy xam hadith bi ci bopam la ko taxone jog lu mu doon motax manhaju salaf pour nga man ko deg da ngay am mafhum mafahim ya am tatbiqat ya mafahim moy nañ ko degge won tatbiqat moy nañ ko appliquer won ba man ko jëfé faw ñaar yoyu am waye so ñëwé rek ne texte bi nam bindo won non la koy dundé kon texte bobu day taxaw sa karam do ko meuna jefe te yu mel nonu du ben du ñaar dafa bari bo ñewon dana ci jox mbokk yi misal yaronte bi sallallahu alaihi wa sallam ben hadith dafa ne da fay téré ko xamne da fay def bis bu set mu peñewu ay yoon ni peñe sa karam lolu yaronte bi alayhi salatu wasallam bim koy wax moy ñi nga xamne seeni karaw nim bindo moy bo jappé sa karaw toy bo masalé rek lepp day dal di teud ku mel nonu nga xamne karawam bu masale mu teud koku bu toge bis bu nek muy peñew 3 fois wala 4 fois wala lu ko upp koku day doon goor bu nopi wolbati ku melni jigen lolou la ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam di bañ goor gi dafa wara doon goor deug waye nak su fekke ni karawam bindowul nonu nga xamne su ko peñewon ñett yoon sax bo wutut mu du te batay mu jaxaso koku benen hadith moy ñew nek yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena ko am karaw nang ko teral kon su boba koku man na peñew ñaar yoon man na peñew ñett yoon parce que bokku la karaw ga tax ñi wax gi tax ñi wax moy go xane go masale mu teud limu bëgg wax fofu moy manhaju as-salaf as-salih dafa am manhaj muy wa bi nga xamne ci ngay dox am ay tatbiqat muy appli ni koy appliquer ben texte bi boko déggé ba dégg ko ba xam li taxone mu jog da nga garder li taxone mu jog ba nopi da nga fexé ba déggi ko ci fa nga nekk wala ci jamono ja nga nekk ndax hadith bali buñ ko jëlon bo xasse xam hadith bi limuy déglé wala limuy téré rek yi ci dess dootu doon problème ci yow hadith la tastaqbilu qibla wala tastadbiruha kenn ku na xam na hadith bi liko taxaj jog moy téré faj aajo jublu kaaba gi wala nga won ko gannaaw koku jeex na lolo tax hadith bi jog fo meuna nekk fu nekk fexel ba lolo am fexel bu boy faj aajo bu jublu kaaba gi bu ko won gannaaw ñaar yoyu sa amé rek yeneen yi ci dess ay détail la djublu len penku wala ngeen djublu saw wala djublu nday yor wala nga djublu chamoy koku ay détail la yo xamné gannaaw bi la ñew way hadith bi liko taxaj jog moy lolu lay téré amma nak dajalo julit yi ak seenu jappelenté ak seenu dimbelenté ak
yoyu leg leg man na dem ba doon day doon lo xamne lu war la bo xolé ndaje yi nga xamne ñom la l'islam santane amna ci yo xamne yu war la bolo gi jappelente dimbelente itam lu war la wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa su fekke ne li julit yi bëgg def mënu ñu ko def ci luddul mbolo rek mo mëna andalo def ko su boba mbolo dajalo def ko su boba day doon lu war amana it leg leg mu doon lo xamne luñ sopp la bolo mi doon mo xamne mbolo mu sopp la ndax seenu dajalo daf leen di mëna réaliser lo xamne luñ sopp ci sharia la seenu ñak dajalo xagn leen lola leg leg mu doon lo xamne lu dagan la comme yenn mbolo yi dajé syndicat yi mbolo yi nga xamne ñu bokk metti ñokoy bokk taxawal ak yu mel nonu yoyu gis gis ba ci l'islam di am moy lu dagan la li fe du la leen dajalé ak moy yalla daf ca nek su fekke lu bax rek mo ca nek ay docteur yu andono def senu syndicat ay jagalé ka def senu syndicat ay ouvrier ay liggéey kat ay def sen syndicat wala sen mbolo mo xam tour buñ ko mëna jox su boba l'islam da leen di wax lolu dagan na li fe du la ko taxa jog day doon lo xamne موي يالا دا فاي نيك سي بير نسال الله سبحانه وتعالى باسماء الحسنى وصفاته العلى ان يعصمنا واياكم من الزلل والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين بروم ميدل تيابا شيخنا محمد احمد لوختي اختارو ام صلو ويغا خامني ديفال نانيوكو سي كوم نانكو وخي وون سي نجلبين اك درس لا بو خامني لا شك ñun ñep gërëñu nañ ci bu ko défé kon dañuy jall ci ñéeral walu wi nga xamni japp nañ ni momit dana dimbali lén ci mbokk yi ci ñu gëna dégg li nga xamni dégg nañ ko ci dars bi muy lu aju ci walu laacc yi waye kom jotaay bi dafa am lu ko taxa juk té moy mas'ala bo xamni dañu bëgg mu lér ci bop kenn ku ne ci ñun kon dañuy tan laaj yi nga xamni ñoo jëm fofa bu ko defé yeneen xéeti laaj yi ko xamni yittel na la lool man nga jox ko cheikh mohammed ci mu defal la ci ay tontu bu ko defé kon laaj yi fi ñew bokku na ci yi ñu japp ni am nak jokko ci tém bi laaju mbokk yi mbokk de laaj muni lan moy ak yi nga xamni ci l'islam japp nañ ni amir bu jité mbolo dana ko am mu war mbolo mi ak noy déggé wala bok no lañu léralé batu imam imam moy lan alhamdulillah imam buñ ko waxe rek ci l'islam wala ci kaddu arab sax limuy firi moy njit man na doon njit lo xamne njit lu jub la man na doon njit lo xamne lu deung la manam kefeur sax dess ci doon imam amma nak imam ci sharia buñ ko waxe amna ñaari maana amna imamul muslimin koku moy ki jiit li ñuy wax al imamatul uzma ki jiit julit yépp koku imam la ndax xam ngeen ci jamono yonent bi ba ci jamono al khulafa ur rashidin ba ci jamono sax bani umayya bani al abbas ba tabi'un yi jeex kuma sa nek jiitul julit yi itam yaay imam ji jiit itam salatul jumaa yoy lañ daan boole moy nek njitul julit yi ci lepp seen walu aduna mo len di jité itam ci seen julik aljuma ci juma jafa ci nga xamne moy juma jafa gëna magge mo koy jité leg leg sax ñu toll digënté bo xam da naka jenn ben raison bu nek wala rew mu ne sax suñ ko doon xol ci niñ ko xolé tay day melni jenn juma mo fa am imam ji jité juma ju mag ja nek ci capital ba yenen juma ye ci dess ci région ya ay gouverneuram di len jité non la dan tudde kon imam je gëna mag ci l'islam moy jojja imam yi nak yaatu nañ moy jakk ju nek imam lay am koku moy benen tour bi moy imamu salat
الإمامة العظمى بوكلك الإمامة في الصلاة كي خامني إمام لا سي جولي كوكو يتام إمام لاكو شريعة دي تودي واي نك لولا رك لا جيتي أما بودي نك أمير بي سي بوبام موي كي جيت مبولومي كي جيت مبولومي mo xam ci mbolo association yi la wala mbolo l'islam bu meuna don su fekke dafa teggu ci sunna tay xam nga ne moy mbolo mi nek mo xane l'islam nangunako koku bu la nexé amir moy tour wi ci gëna jégué waye nak buntu la bo xane buntu terminologie la bo xane ay istilahat la boko tudde nonu baxna boko joxone wéden tour bu ngeen depp won ci tudde ko raisit muy njit walla mo xam tu bu ngeen ko meuna jox bo xane buñ ko xame la su boba tour wo wu meuna nek la waye nak haqam yi nga xamne dafa teggu ci loos mbolo mi muy ay durbam ci ñom modi rek li teggu ci loosu mbollem kep ko xane sharia jital na la modi aslamu wa ta'a fil ma'ruf nango deg nango top lolu dañu bëgg xéet wi tagatu ci momitam momi jité ñi tagat ko ci di diglé lu bax di téré lu bon nga xamné su diglé lamuy diglé lu bax lay doon ben sahabi buñu wax abdullah ibn hudhayfa ibn hudhafa abdullah ibn hudhafa yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko yabal ci ben tukki bolé ko ak mbolo ñu fal ko amir comme niko yonentou dalay salatu wassalam santane won ñu dem ba ci yoon wi mu ne len yeen dey xam ngeen ne man la yonentou bi fal ma nek seen amir ñu ne ko waaw mu ne xam ngeen ne suma len digale da ngeen wara def suma len tere da ngeen wara bayyi ñu ne ko waaw ku bari won kaf la nak dañu wax ne mo gëna bari kaf ci sahaba yi mu daali len ne ay ja dem len ngeen dajale mat dem len taxani ñu dem taxan dajale mat mu bare bare mu dal dikoy tal ne len dug len ci bir sawara wi lol la len digal ah ñu bañ biñ dikke ci yaronte bi sallallahu alaihi wa sallam net liko lim def mu ne len mu ne ya abdallah ata'atu bil ma'ruf ya abdallah ata'atu fil ma'ruf ne ko yow abdallah bañuy wax top itam moy ci yiw ana day lay top ci lu bax waye bo digle lu baxul ken dula top ci lolu kon koku bind la bo xamne yaronte bi sallallahu alaihi wa sallam joxna ko bepp amir joxna ko it bepp ma'mur manam kep kuy jite ak kep kuñ jite ki jite li and ak ne sharia tek na ko ci kanam mu jite faaw nga xol lim degle lu bax la wala det lim tere ndax lu bon la wala det te lolu daf koy jox bind pour mu gëna gor gorlu ba limuy digle mu xol gannaaw bu diiso ñi mara diiso ba agal ba mu wor ko ne li yiw la fofa lay doora diglé su set la ba xamni loolu baaxul du diglé lo diiso diiso loolu lu mënta ñag la ci njéet yi wallahu a'lam jazakumullahu khaira ñeeru laaj bi day xawa fekk ci laaj bu ñëkk bi waye ñu dolli ci ay setlu moy mu ni dafa bëggoon ngeen delu ci tuuti ci walu yar ak teggin wi nga xamni mom la mbokk yi wara jukko ndax man dafa sel duñ dal sun liggey bi bu amé ay jafé jafé moy ñak yar leg leg ak ñak teggin da ci feñ lolay di feñ batay ci leg leg qararat fardiyya yi nga doon juñju sank ci walu ni jël ay décision personnelam nga gën ko jëmele ci njit li ngir mu bañ ko def ngay gis leg leg ko xamni ci mboro mi lay bokk waye japp ni ñi ngi koy deglu tax mu jéggi njitu mbolo mi jéggi majlis shura mbolo mi génné qarar fardiyya mom ci bopam diko dassare ci mbolo lolu dañ koy sétul leg leg ci liggéey nga xamni duñ koy bokk mo ci mëne doli leneen muy benen mulahadha bo xamni daf ci am ci zakku nasiha moy li nga junjoon ci baña jital maslaha mbolo mi ci maslaha julit ni leg leg it sunu ñak yar diine leg leg daf ñuy yobbu ci lañ tamon buñ dikke ci mbolom diine dañuy daf ñuy top dañuy dem ba liggey mbolo mi gën ñoy yittel ngir ñu julit ni
lolé yit ñu bëggoon ci ay doli clair yi walu yar bi alhamdullilah bëre la aji ci walu yar bi ak téggen bi ndaw ñi la chak ne djublu gi l'islam ak djublu gi sunna nek na di ben xew xew ben zahira phenomene bo xamne fo dem ci aduna fu nek dang koy gis ngay gis ne sunna ngir nim bindo ak nim deppo ak bindu dom adama taxna fo dem fu nek ndaw ñi nga xamne ño tollu ci geestu ak tollu ci xalaat ño gëna djublu sunna lolu lu am la djublu sunna nak ak bëgg ko ak dugg ci di ci yëngu taxulit nak nga ag ci fa nga bëgga yam ana aw yoon la ko xamne dang ci jaar di dox ba ngay ag fa nga wara nek waye jaadu na ndaw ñi am yegu ne yar ak teggin moy ciosanu lepp soko rocce rek dara dutu bax da nga gëm ne sunna momu ñew di defar sa passeport ba nga mëna mucc ci bokalé defar sa jaamu yalla ba nga mucc ci bida mom momi dafa wara defar sa jikko itam ba nga mucc ci yare diko ak ñakki teggin lolu lu mënul ñak la dadi nak lu bari réaction la nit ñi di dund fofu modi lu bari ci nit ñi dañoo juddu ci ay kureeli diine yo xamne ay nit frank la yu ci kaw rek lu leen neex wara neex ñepp lu leen naqari wara naqari ñepp ka dugg ci sunna nak li jitu ci bopam moy kon mom dafa te dafa genn ak top manam ñoñe frank la yu won di diglé ko téré dañ leen di daw dut ñu leen déggal tayit loolu lu teggu ci yoon la ndax su fekkee nit frank la rek di diglé ak téré ci banexu bakanam koku nit ki da wara fetterlu waye nak biñ ñëwé itam dugg feneen liñ naan ku ndobine roy sa bay bo seeni lu ñuul daw buñ diké xol mbolo yi gis ay njit nek fi dañuy bëgg ragal ne bo tut yeneen nit yu frank la yu lañ ñoomit yo xamne